والقلم وما يسطرون. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi comité d'organisation grand prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ñu ngi leen di yëgal ne 6e édition bi liggéey bi door nañu ko di bàyyi loo xel képp ku ci bëgg a bokk foo mën di nekk ci réew mi wala bitim réew dépôt candidat yi daañu ko tàmbali fukki fan ak juróom benn ci weeru août mu war a jeex fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre 2024 waaye li ci yees moo di jagleel nañu leen formation bu lamboo ay njëriñ jëm ci xam-xam rasmu di leeral ni ñu war a binde alquranul karim ba mu wér cëng waaye dapt ak ni ñu war a maase alquran ak i tombam formation boo bile danañu ko def ci dëkk bu tedd bii di Touba dëppale ko ak bëruk weeru tëbaski wi muy formation bu lamboo ay njëriñ mën a yéegal niveau sëriñ daara bi ak dongab daara bi gën a mën a yokk ay sansam ngir mu bokk ci gëngante grand prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ni ñu ko baaxoo at mu ne képp ku ci bëgg a bokk mën naa woote ci 76 751 42 43 wala 70 736 36 36 comité d'organisation grand prix C3S yaatal mbindum alquranul karim mi ngi feddali ak jaayanteem ci sàmm téereb yàlla sunu borom bii di leen ñaanal jàmm ak salaam. anta bi ni'mati rabbika bi majnun.